mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بالنذرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خمنا نكونتني في نيو يمون تي تيري بي دي كفاية الراغبين فيما يهدي إلى حضرة رب العالمين بو العارف بالله مولاي الشيخ الحاج مالك سي رضي الله تعالى عنه. نيجي وانتي بنتو بو نجك بي تاي ني ورونا جيل سونو ñettelu darsu تامبالي وفي جامع الصغير قال رسول الله صلى الله عليه وسلم دب إليكم داء الأمم قبلكم الحسد والبغضاء وهي الحالقة لا حالقة الشعر والذي نفس محمد بيده لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولن تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أنبئكم بشيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم. مني وفي جامع الصغير بودمي ca téere bu ñuy wax jaamiu saxiir ni mu amee jaamiu kubra noonu la amee jaamiu saxiir mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ni dabba dukkat na dukkat mooy dox dem ilaykum jëm ci yéen daa ul umami jàngoroy xeet qablakum ba leen jiitu. Nabi sallallahu alayhi wasallam nee na xeet yu njëkk ya jàngoro ji leen daloon ba seen jikko yàqu ba seen diine yàqu ba seen àdduna nar a yàqu loolu mu ngi dukkat jëm ci yéen ci sama xeet yi. mu ni alxasadu moo di kañaan wal bagdaau ak bañante wahiya ñaar yooyu alxaaliqatu ñooy aji wat ñoom dañuy wat laa xaaliqatu shaari waxuma watu karaw de waaye dañuy wat sa diine dañuy wat sa pas-pas dañuy wat say tuyaaba xam ngeen tu saa saa nee na diini waa ngoog am na yenn riwaay yu def nga xaaliqatu diini la xaaliqatu shahri mu ni bi ma ci namm ci alxaaliqatu boobu mooy wat loo xam ne day wat diine waxuma luy wat karaw xamante bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxasadu yakulul xasanaati kama takulul naara alxataba kon loolu day wat mu ni wallazi nafsu muhammadin wat naa ca ka nga xam ni bakkanu muhammad bi yedi yi ca loxoom la nekk moo ko moom moo ko dundal moo ko yore saa yu ko neexee mooy yàlla laa tadxulul jannata du ngeen dugg aljana xatta tuuminu lu dul da ngeen a gëm yàlla walan tuuminu seen gëm googu moo di gëm gu mat sëkk duñu ko du mat seen gëm googu du mat mukk xataa taxaabu lu dul da ngeen a bëggante afala unabbiukum xanaa duma leen xibaar bi shay'in ci mbir moo xam ni ida faaltumuhu bu ngeen ko defee taxaababtum da ngeen bëggante ñu ne ko lan la yow mi yàlla yónni mu ne afshu salaama siiwal leen nuyoo baynakum seen diggante mu ne rawaahu soloo na ko ahmad ibnu hambal
moom ngay dégg fi musnadihi ca musnadam ba wa tirmidi imam tirmidi tam indi na xadis boobu wa diyaul muqaddasiyu ak diyaul muqaddasi tamit indi na ko an Zubayr ibn al-Awwam jële ko ci Zubayr ibn al-Awwam qaala acheikhu almashhur sëriñ bu siiw bi sëriñ qaala wax na acheikhu sëriñ bi almashhur ba kay aji siiw bil waa'idi sëriñ bi nga xam ne siiw na ci def ay fatawa ci di waaraate moom wax na ne xadisun saxiixun xadis boobu xadis bu wér la mu lay leeral la xadis bi mu ne qawluhu dabba wax ji ma la wax ni dabba ilaykum wax jooju ma la wax ni la dabba ilaykum dabba baat boobu di dabba mooy saara dox na qawluhu alxasadu wal bagdaau wax ji mu la wax ni la kañaan ak mbañeel mu ni loolu badal la min daayil umami dafa la waxoon ni la dabba ilaykum daawul umami kon daawul umami alxasadu wal bagdaa bi mu ci indi kooku ci wàllu naxu badal la moo tax ñu rafaa ko alxasadu wal bagdaa mooy kañaan ak mbañeel mu ne qawluhu waxam ji mu wax ni xaaliqatu diini day wat diine ila axiri yi ba fam ko daanele waaw hiya albaxda maanaam albaxda fu mu koy indi foofu non du li wax war ma dégg moom la njëkk indi ci xaaliqatu diin waaw mu ni hiya moom albaxda jërëjëf parce que fam téere yi leer kii day wuute la ma la waxoon bu ci nar a kii rek ko kii mu ni hiya moom albaxdaawu mooy mbañeel xaaliqatu diini wax ji mu wax ni la day wat diine ilaa axirihi ba ca mujjantal ga mu ni ay li ma ca namm alxalsatu jikko allati ba nga xam ne sha'nuha mbiram mooy nga mooy jikko joo xam ni mbiram an taxliqa mooy dafay wat sa diine ay li ma ca namm ba tey tuhlika dafay alag boo ko toppee mu alag la wa tastasila mu daal di dañal ak diine mu dindi sa diine kama yastasilu comme ni muy dañale al muusa rasoir ash-sha'ra karaw muusa mooy li ñuy dindee karaw mën ko firee paaka waaye maanaam rasoir ni rasoir di dañale karaw jikko jooju boo ko jikkowee noonu lay ni muy watee karaw noonu lay watee sa diine qawluhu walladi nafsu muhammadin waxam ji mu wax ni nafsu maanaam bakkanu yonent bi salaatu wasalaam bi yéedi mu ngi ci loxoom ay li mu ci namu bi qudratihi mu ngi ci kàttanu kooku may wax wa tasrifi ak soppandikoo qawluhu wax ji mu wax ni xataa tu'minu ba du ngeen gëm ay li ma ci namu billaay ci yàlla maanaam du ngeen gëm yàlla wa bi ma ulima ak la nga xam ni xamees na ak li nga xam ni xamaleef na ko maji ur rusuli dikku yeneen tii bii ci moom daruratan mu nekk darura xawlu waxam ji mun wax ni walan tu'minu tey du ngeen gëm ay li mu ci namu imaanan kaamilan maanaam gëm yàlla gu mat sëkkan moom la ci namu xawlu waxam ji mu wax ni xataa taxaabu ndara ngeen bëggante mu ne bi xadfi ci nga xasaf ci nga effacé ixdal musannatayni benn ci ñaari taay alxawfiqatayni alxawfi yatayni maanaam ñaari taay maanaam dangaa waxoon ni cosaanal baat bi mooy tataxaabu léegi nag nga xasab ko waxoo maanaam kon bu mu ne taxaabu dama xasab benn taaji comme na ko Ibnu Malik jàngale wa shaddatil muwahhadati ak it nga daa di shidda baa bi nga xam ne dañ koo maas benn tomb baa bi mooy taxaabu baa bi dañ koy shidda doo wax taxaabu danga wax taxaabu ay li ma ci namu ci baat boobu mooy taxaabu boobu yuhibbu
mu daal di bëgg ba'dukum ba'dan lenn ci yéen ci yeneen ñi xaalu ñu ne ko axbir naa solo ñu ci loolu nga ñuy wax mooy lan xaala mu ne afsu salaama ngeen seq nuyoo ila axiri ba fa wax ja daanu li annahu ndax seqante nuyoo yuurisu dafay donnale dafay waral dafay jur ak taxaabu ba soppante moo di bëggante ndax képp koo romb saa yoo koy romb boo ko rombee nuyu ko boo ko rombee nuyu ko boo ko rombee nuyu ko bu yàggee bu la ëmbaloon nooneel bu yàggee mu dëgg waaye koo xam ne saa yoo ko rombee doo ko nuyu saa yoo ko rombee doo ko nuyu kooku noonu la lay jàppee de la yenn saa salaam waxoon na ni bokk na ci mandargay mujj jamono mooy bu ñu demee ba nit ku mu xamul du ko nuyu mën na ko romb vif moo xam dëkkandoom la moo xam mbokkam la du ko nuyu loolu ci mandargay bis penk la bokk mu ni wa fi qawaidi tasawufi boo demee ci téere bu ñuy wax qawaidu tasawuf qawaid mooy règle tasawuf téere boobu Seydina Zarruq moo ko taalif mu tuddee ko règle tasawuf ala wajhi boo demee ca anam nga xam ne yajmaaw dafay dajale bayna shariati ci diggante sharia wal xaqiqa ak xaqiqa téere boobu ku ko bind mooy ndi Seydina Zarruqin mooy Seydina Zarruq fil qaida ca passage as-sadisata asharata mooy fukk ak juróom benn wala juróom-ñaar as-sadis sadisata asar fukk ak juróom-ñaar de ak juróom benn as-sadisa baax boo demee ca fukk ak juróom benneel ba ca buntu boobu waqad ashara junju na foofule Sahlun ku ñu wax Sahlun na Abdullahi at-Tastari mooy ba nga jàggal ci xilaat dër wa qaala Sahlun na Abdullahi Zul Wazn voilà moo nekkaan ko borom xam-xam loolu Abdullahi at-Tastari ci ponkali tasawuf yi tamit la boobu moom nee na junj na foofu li haazal asli ci biir cosaan li qawli yi ca waxam ni mu ne ida kaana ndem nekk na baadal mi atayni gannaaw ñaari téeméeri at ci gannaaw yeneen bi mu ni bu ñu demee ba toll foofu faman kaana képp koo xam ni nekk na indahu fa moom shay'un dara min kalaamina ci sunu wax ñun waa tasawuf fal yedd finhu na ko denc maanaam bu ñu demee xool léegi nag xoolal ñaari téeméeri at maanaam moom ñaari téeméeri at la waxoon ca jamono léegi nag dem nañu ba daanaka mu mat junni at ak fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ci 15e ñu ngi ci 14 jàpp 15e siècle mu ni jamono jooju la waxoon ne jamono ji kat maa ngi gis ay nit ñoo xam ne ñu ngi dugg ci biir tasawuf ñu ngi fiy jëmbat loo xam ni bokku ci taxu ko woon a jug li ñuy jëmbat nag dina sax fii ak ñaari téeméer ci kanam bu ñu demee képp ku daan wax waxi tasawuf na nga ko gëstu fa innahu naka moom yasiiru dafay mujj zuhdun naasi dañuy dem ba waa tasawuf boobu dañuy dem ba dañuy mujj zuhdun naasi dëddug nit ñi fii kalaamin ki seen wax la yem dégg nga naa ay dëddu nañu nit ñe faalewuñu mbir àdduna ak yooyu déedéet seen làmmiñ ñi kese lañ koy wax àdduna rekk leen ñi teel wa maabuduhum la ñuy jaamu butuunuhum mooy seen koll ya seen biir rek la ñuy jaam lekk ganaar lekk gu neex nangam sàngam képp la ñuy jaam wa addada asiyaa lim na tamit ay mbir yu bari yoo xam ne taqdi day waral di fasaadi amri ci mbiru yoonu tasawuf bi xataa yaxruma jëm ba mu aram battuhu ak yulleem day dem ba wax yooyu waxi tasawuf boobu yulli ko wax ko sax day aram li xam lihi ngir li mu gàddu woon ala xayri ma jëme ko ci loo xam ala xayri ci leneen maa qusida lahu loo xam ne jubluñ ko ci woon
xoolal boo ko jëlee jamono ji dañuy jëfandikoo loo xam ni boroom xam-xam yi tasawuf yi bañ koy wax loolu taxul woon. exemple boo jëlee ci tarixa tijaan keroog ñu ngi jàng ci biir Faatiha mu wax la ni la dafa bokk ci màndarga yi ci ñu bokk ci tarixa bi mooy àq yi ñu amal yeneen ñooñu yow ma xam kenn du ko tubb ci seen tuyaaba yàllaay tubb ci magasinam la loolu am na ñu koy jëfandikoo ba di tësës ba di trahir ay nit tawat ni ci tarixa bi lañ bokk di dóor ay matt di lekk xaalisu nit boo waxee ñu ne ñoom ci tarixa bi lañ bokk te Cheikh Tidiane moo leen gaar ne àq yooyu kenn ko topp waaw la demewul noonu loolu ba ñu koy wax mooy àq yi nga xam ne yow yëgoo ko mais pas àq yi nga tay def àq yi nga yëgul moo tax ñuy wax mais li nga tay def nag loolu tooñ la te tooñ nag moom loolu bokkul ci li nit ñi di garanti bari na ak yeneen ak yeneen ak yeneen aywa bokk na ca Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala li mu wax ni jamono dana ñëw da nga dem ba jàng salaatal faatihi ci ñenn ñi day gën ci ñoom jàng alquran gis nga ni ko gaa yi ne firee léegi pour di ci tuumal Cheikh Tidiane ni Cheikh Tidiane dañuy alquran a gën maanaam salaatal faatihi a gën alquran fekk ne déedéet julli ci yeneen bi amul condition te alquran nag xujjatun laka aw alayka alquran boo koy jàng te doo ko jëfe day dal sa kaw moo tax yentu saa salaam ne xiraatu quran yi mu ne alquran xujjatun laka dafay lay ngir yow nga dem aljana aw alayka wala mu lay contre la nga dem sawar moo tax mu ni xataa yaxruma ba mu araam bastuhu ak yulleem li xam lii ngir la mu ŋàbbu ala gayri ma ca wuuteeg la nga xam ni xusida jubloof na ko ca wax ja lëgu di ko ñan wa yakunu mu daal di nekk nag muallimuhu xamle xam-xamu tasawuf boobu di ko jàngale di ko wax ci rajo yi wala di ko wax ci télé wala di ko wax ci tànt yi ka baa'i sayfi yaa ngi mel ni kuy jaay jaasi men xaate tariqi ci agresseur kuy dog yoon wax ju gën a xam nga wax ji mu wax boo demee ba Sadiqa di ci topp aywa ay ca àq yi nangam sàngam xam nga loolu boo koy wax ku sàggar ku maanaam ku ñeme yàlla da koy jëfandikoo ci noo xam ni du noonu léegi nag bari na ay waxi tasawuf yoo xam ne dëgg la de am na waaye yooyu day dem ba boo koy wax ku sàggan ci jaamu yàlla ku fonkul jaamu yàlla ku jubadi yaa ngi mel ni ku jël jaasi jox ko agresseur may ko lu mu ciy def lu bon rek la ciy def ok bàyyi mu ne waxaaga lii ma la wax nag xaalul kasiiri mooy melokaanu ñu bari minan naasi ci nit ñi fil waxtu ci waxtu wi ñoom daal ittaxadu jàpp nañu ilmahum seen xam-xam ar raqaa'iqa ya di aji sew wa daqaa'iqa ak yiy xóot sullaman ñu def ko escalier lil umuur yi ñeel mbiru diine dañuy jël xam-xam boo xam ni sëñ bi xam-xam bi buñ la ko doon expliquer dañ koy xaqiiqal ba maar dee taal ñu bëgg cee sukkandiku ngir bëgg cee doxalee seen diine déedéet loolu bu maanaam bu amee rek bu yàggee kon dañ naan waaw léegi bu ñuy jëfandikoo xam-xamu xaqiiqa yu lëndëm yi ngir bëgg koo doxalee suñu diine waaw léegi kon xam-xam bu leer bu xam-xamu sharia bi kon na léegi kon loolu day dem ba jàng ko dootu amati njëriñ day dem ba xam-xam boobu day suulu kon amatul njëriñ aywa mu ni Cheikh Mal ne lu tax ñu def ko mu ni li istihwaa i ngir yóbbu ngir yóbbuwaale mabbal xulubil àmmati xolu li ëpp ci nit ñi parce que li ëpp ci nit ñi jànguñu li ëpp ci nit ñi karaama lañu gëm boo waxee benn wax nag yow ñoom dañ leen di convaincre mu ne li istihwaa yi ngir convaincre sax xulubil àmmati xolu ñi ëpp su ko def ñaan yi diw kay ni mu garaawee diw li mu wax dëgg la léegi nag ñoom lay jural mooy
comme ni ëpp ci yow ci nit ñi ci sa taalibe yi dëggal nañu sa wax keneen ku jug di jàngale sharia dañ koy saaga jàpp ni moom nangam sàngam xamul fekk na ne déedéet la nga wax daa ñële nga convaincre ñu ci ëpp jànguñu wa axdi amwaali zalamati ak jël alalu tooñkat yi maanaam nga jël alalu tooñkat yi moo xam dañ leen di tooñ jël seen alal wala ñi nga xam ni ay tooñkat lañu nga ñëw nga leen di njabaral ak lu ne nga defal leen ko loolu lay jur wala nga leen di làq en tant que sëriñ bañ a doxal dëgg loolu la lay jural da lay jural ba tey wax ci xaaril masaakiin nga daal di xeeb miskin yi léegi borom alal yi rek moom ngay fréquente diw kay ministre sangam sama taalibe la milliardaire sangam sama taalibe la waaye taalibe yu ndaw ndawaan yi ñi nga xam ni ñoom ñoo fonk malaanu wasifa bi ñoo jàng alquran ñoo nekk ci daara ñoo ñoom doo leen fonkati borom alal yi rek ngay fonk moom doy na wax di allahu akbar cay jamono ji de wata makku ne ak sukkandiku min muharramatin ci ñu araamal bayyinatin ñu leer day na ba sëriñ bi ñooñu ñi ëpp ci ñi nga xam ne ay dañuy woote akuk cëriñ dañuy sukkandiku ci yu leer nañ da ngay gis sëriñ boo xam ne mën na fay toog ñeme na akolaat jigéen joo xam ne bokkul ci koc armalam ñeme na ko jox loxo ñeme na wéet ak moom ñeme na ko bëslu ay tànk ñeme na lu ne ñeme na koo def wa bidaayin zahiratin ak ay bidaa yoo xam ne bidaa yu feeñ la bidaa yu leer dañ yoo xam ni maanaam ñi nga xam ni sax dañoo wax ay bidaa al mustahsanaat ñooñu d'accord nañu bidaa yooyu moom sax kenn waru koo jëfandikoo moom ngay gis ñi ciriñ lu ak ñu ëpp ci soit tasawuf di ko jëfandikoo xataa am na baadahum ba mu juróo sax lenn ci ñoom xaraja génn na minal millati ci yoonu islam bu yàgg wa qabila mu daal di nangu minhu ca loolu aljuhaalu way réer yi zaalika loolu wa qabila minhu zaalika mu nangu ci loolu aljuhaalu way réer yi seen jëfandikoo boobu day dem ba dañuy génn ci diine bu ñu génnee ci diine xoolal xam nga léegi lan lañ lay wax mooy waa léegi d'accord comme demee noonu ñun na comme lii ko def doo nangu nekkatoo jullit léegi ñun nangu nañu bañ a nekk jullit te jàpp ci lii bañ dee allahu akbar wa qabila minhu zalika aljuhaalu xam nga lii c'est grave waaw lu tax ñuy nangu loolu mu ne biddiyaa yi ci woote al irsa ak ndonu yée ñu nii kii di way maamam de kii maamam nitu yàlla la woon li nekkoon ci moom yëpp moo ko yëf te moom fi maamam jaaroon jaaru fa li maamam jàngale na moo koo jëfandikoo ati kon problème bi c'est grave aywa wala ixtisaas yi akuk jaglewoo fil fanni ci fannu ci fànn boobu maanaam moom dana da ci am akuk jagle moom dana am na ak jagle ba am na yoo xam ne moo ko jagle ñeme naa taxaw ni mën naa naan sàngara parce que sàngara bu xasee bu dugg ci biiram neew lay doon xool yi fi caaxaan yooyu Cheikh Hadj Mal daal nee na lii c'est grave kon nasalullaha dañuy ñaan yàlla assalaamata ak mucc ci yii bi man ni yii ci xéewala ñu dem aywa waxaala wax na sayiduna al axdari sayiduna suy sañ al axdari bi nga xam ne moo bind laxdari bi moom bindul laxdari kese moom bind na ci wàllu balaaxa bind na ci yeneen xam-xam yu bari imaam laxdari bi rahimahullahu yàlla na ko yàlla yërëm moom nee na bi muy wax jooy dani laa siyama fi aashiri l quruni zil jahli wal fasaadi wal futuuni nee na laa siyama rawatina nag fi aashiri l quruni ci 10e siècle bii ba mu ko waxee léegi juróomi at maanaam ñeenti téeméeri at jàpp juróom benn téeméeri at tegu na ci waxam yi moom ba muy dëggal wax ji dani wax jooju moo wax dëgg la de mu ne laa siyama fi aashiri l quruni rawatina nag ñun suñu 10e siècle bii ñu nekk zil jahli ay boroomu réer rekk fi nekk wal fasaadi ak ñu yàq diine képp wal futuuni ak i boroomu fitna
wa fi xaasiyati sayidina al Bajuri boo demee ci xaasiya bi nga xam ni boroom xam-xam boobu ñuy wax al Bajuri moom boroom xam-xam bu mag la moo ko bind moom bi muy sharxa bi muy leeraloo dañu wal futuuni futuun mu ni jamoo fitnatin jamoo la bu daj baat maanaam jamoo la ci kalimatu fitna mooy mufrad bi futuun mooy jamoo bi ñu ne ko luy loolu mu ni woye moom acharru lladi mooy ay bi nga xam ne yuf tatanu def na fitnaawoo bii ca moom moo ni yuf tatanu bii mooy ay bi nga xam ne des na fitnaawoo ci moom ñu dem mu ni waaw wa ida kaana al xaalu su fekkee ni mbir mi wa ida kaana bu fekkee dafa nekk xaalul qarni al ashiri mbiru gaañi dixième siècle fukkeem siècle bi su fekkee ni seen mbir kazaalika dafa mel ni nii waaw kon fa maa baalu ko kon yow naka sa biir fi bi maa baadawu ca la ñëw ca gannaaw minal quruni te siècle yi su fekkee ni dixième siècle moo mel noonu kon si xajmaa ne léegi kon siècle yi ñëw ci gannaaw kon ñooñu ñoom nan lañu war a mel allati siècle yi nga xam ne intasharat tasaaroona fiiha ca biir ca siècle yooyu al fitnatu wala nga ne al fitanu fitna wa kasurat mu daal di bari fiiha ca siècle yooyu al mihanu coono yi wa dhahabat mu daal di dem fiiha ca siècle yooyu al ulamaawu borom xam-xam yi al alaamu ña di nekk ay mandarga borom xam-xam yi jëfi seen xam-xam ñuy roy ci ñoom ñu ci ëpp dee nañu wa dhaharati mu daal di feeñ al juhalaawu ñu réer ci woote borom xam-xam ñoo xam ne ñu ci bari jànguñu dañoo réer alli amu ñu soxor si xajmal nee na kon jamono jooju c'est catastrophique mu ne latafa allahu bina yàlla na yàlla ñeewante ju yàlla na yàlla yërëm ñu wabil jami ak ñëpp ñu ne waaw ñu daanele foofu mu ne xultu ma si xajmal ma leeral ni ka annahu dafa mel ni moom lam yabqal yawma desul ci tey jii mina diini ci diine illa taswibun lu dul sellalante kulla waahidin illa taswib lu dul jubal kullu waahidin kenn ku ci nekk maakaana ali ca la mu nekk duuna ma wulis la nga xam ni kaana ali nekk na ci xayru kurul moom seen xajmaal ne moom nee na kon ci jamono si xajmaal ne nga moom sori wuñu moom nee na comme ñoom loolu la ñëw léegi jamono ji nag teg nañ ba nga xam ni lu waay nekk danaan looloo baax la sa morom nekk murid bi moom nee na la mu nekk mooy dëgg ku dul moom baaxoo tijaan bi ne la mu nekk mooy dëgg ku dul moom baaxoo waaye bu ko baal ndax su ma koy monté الله أكبر وحده لا شريك له murid bi ni la mu nekk mooy dëgg la keneen nekk baaxul tijaan la mu nekk mooy dëgg la keneen nekk baaxul laayeen bi noonu xaadir bi noonu chadeli bi noonu samarqat ñoom ñëpp kenn ku ca nekk daal ca la nga nekk moom nga ni mooy dëgg su fekkoon ni da nga ni mooy dëgg yam ca sax am ak maanu mais da lay jural nga ni la keneen nekk baaxul ma si xaaj maa ne nag am na ko dafa mel ni moom lam yàqa desul al yawma tey mi ne diine ci diine ji illa tasribu lu dul aku yoonal aku baaxal kulli waaxidin kenn ku ca nekk maakaana alayhi ca la mu nekk
waaye duuna ma wali sa nga xam ni kaana alay xayruhu kaana nekk alay ci moom xayruhu ku dul moom la keneen nekk moom loolu daf ko daal di bonal baax na ñu am fan ñu dem boo bëggee ñu dem de baat bii de ki waxoon baat ban si lam yubqa diinil huda illa ismuhu loolu lay di foofu wala min al qur'ani illa rasul waaw kay waaw wallahi mu ni lam yabqa min ad-diini diinil huda illa ismuhu waaw mu ni lam yabqa desul diinul huda diine bi fi Yonent bi alayhi salaatu wa salaam indi woon turam rek islam waaye dëgg moo islam daanaka gaa ñi ngecc nañu ko ba mu jeex tàkk falsifié ko nga xam ni maanaam lam la jàngaloo ca gannaaw daxan moo ci ne lay dem saa sam jàngale woon fi mu toll nii ba mu ko fi bàyyi da doon tàkk léegi lan moo ci des saxaar rek a ci des saxaar nag boo ci tegee ñam du ko ñoral non seulement du ko ñor waaye da lay lor parce que saxaar soosu gaz carbonique la kon diine ji fi mu toll nii looloo ci des alquran tamit kenn jëfeetu ko kaamil bi rek a fi des ak bind bi waaye daanaka gaañi bu ñëw alquran bu alquran jaaree ni ñu jaar na le waaw loolu daanaka loolu kese fi des ñu dem baax na foofu ok yàlla defal ñu sukkate yàlla mu ñu dégg toog salaamaaleykum